الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di ziar bu baax a baax te di leen dokkeel ci weer wu tedd wi ñu nekk di ñaan suñu boroom defal ñu àdduna tawfiix àdduna ak jooj àllaaxira di ñaan as Cheikh Mouhamadul Muntaqa mu yàgg fi bu baax. kon ñu fas yéene jëfe ndigal rek fas yéene andi waxtaan boo xam ne tey day aju ci li ñuy wax tabaski ca gàtt ba ak origine bi fa mu jóge ak lépp li nga xam ne moom moo ci aju incha allahu taala. kon xam naa dañ koy tàmbali rek ngir bañ a guddal dañuy wax lan mooy tabaski ak origine am. kon tabaski buñ ko waxee mooy gàtt bi nga xam ne dinañ ko rey ca bisu fukkeel ba ngir jegeñ ci suñu boroom ngir def ko muy ak jaamu yàlla. kon bu ñuy définir tabaski dañuy wax ne loolu mooy tabaski muy gàtt bi nga xam ne moom la ñuy rey ca bisu fukkeel ba ngir jegeñ doo ko suñu boroom. loolu nag mu ngi jóge ci histoire bi ñëpp miin muy yonent yàlla Ibrahim ba ko suñ boroom joxe ndigalul mu rey doomam dañuy wax Ismaayil te mu doonoon ku mu sopp lool nag suñu boroom da ko ci doon nattu rek ak ngëmam fu mu toll ba ndigal la wàccee mu gént ko hésité wul dafa dem ci ngir jëf ko jim koo jëfe wax ceeg Ismaayil doon doomam mu ne ko jëfandikoo li la suñ boroom wax niki noonu waajuram wu jigéen wax loolee après moom nag mu jëm ci jëfe ndigal loolee ba tëral Ismaayil ba am nañu wax ne dawal jot naa dawal paaka am ñoo xam ne nee nañ dawalul ba suñ boroom jox ndigal Jibril mu jël Ismaayil rafaate la ko am xar am kuuy ba Ismaayil rindee ba xool ba pare ci la gis ne ndekete moom am xar la doon rindi te Jibril moo jëfe ndigalu suñu boroom foofu remplacé ko akum xar remplacé Ismaayil akum xar. kon soo xoolee foofu la histoire bi jóge nga xam ne histoire la bu daw yaram nga xam ne liñ fa mën a jànge bari na lool ci ñetti wàll. mooy yonent yàlla Ibrahim jëfe gi mu jëfe ndigal sunu boroom ak doom ji nim ko nangule ak soxna si nim ko nangule nga xam ne loolu mën nañ cee jàngale yu bari suñ jamono ji nii. kon mën nañu wax ne loolu mooy tabaski ak origine bi foofu la jóge. léegi nag moom sunna la sunna soo xam ne ci ku ko man moo xam gor la jullit waaw kon sunna la soo xam ne ci ku ko man moo xam mu nekk gor wala tem doon jullit. kon loolu lu jara takkaale la ci sunna la ci moo xam dafa doon ab gor ba pare da ngay doon gor ba pare doon jullit waaw kon ab jaam tabaski waru ko waaw kon loolu laa bëgg a leeral foofu noonu. waaw kon sunna la soo xam ne ci ku ko man te doon gor ak jullit doonub jullit kon warut ab jaam moo xam mag la wala mu doon ndaw wala mu doon góor wala mu doon jigéen moo xam mu sax fa mu dëkk moo xam mu tukki waaw lu mu ci mën di doon rek boo ko mënee tabaski sunna la ci yow nga def ko. man gi nag dafa aju ci mooy li ngay jënd xar mi doo ko soxla ci at mi waaw su fekkee ne maanaam yow tolloo foofu rek ak man nekkul ci yow kon loolu lu jar a bàyyi xel la ndax buñ nekk ko man mooy koo xam ne njëgum tabaski mi du ko soxla ci at mi waaye diirub at mi boo fi soxlaa njëgum tabaski mi rek kon na nga xam ne yow tolloo ci man. kon nag lu ci bari dañ koy def rek ngir defe ko aada waaye loolu moom lu jafe-jafe la
waaye nag teewut ba tey lu baax la. waaw mën nga koo defal képp koo xam ne tamit sëb dund ci yow la ko aj, mooy kal awlaadi ni ki doom yi wala abaay ak bàyyi te ñàkk. su fekkee ne da nga am soxna wala bàyyi wala say doom nga xam ne ci sababu jege ñaale, ñooñu mën nga leen a rayaaleel tabaski su fekkee ne ñoom amuñu ko. waaw kon ginnaaw ba leeral nañ ne sunna la soo xam ne gor te doonub jullit moo koy def, moo xam gone moo xam jigéen moo xam dafa tukki moo xam tukkiwul. léegi nag ñu wax ci waxtu wi nga xam ne ci la ñuy ray xarma, moom la ñuy wax ne fa waxtuha baxda nahril imaam yi, mooy waxtu wi nga xam ne imaam ray na. kon tabaski nit ki fan la war a rayee mooy su imaam rayee ba pare, waaye su fekk imaam rayul yow waroo ray. su fekkee da ngaa njëkk a rey imaam yow ndawal nga am waaye amoom tabaski. waaw kon li ñu sopp rek mooy imaam bi buy ñëw mën na àndaalim xaram. su fekkee ne defu ko tamit suñ jullee ba ñibbi yow liñ lay sant rek mooy nga nattale daal ne jamono jii de ku demoon war ngaa fekk imaam mu rey ba pare. soo nattalee rek mën ngaa rey. waaw waaye moom su la leere ne imaam reyagul nga njëkk koo rey ndawal nga am waaye amoo tabaski. léegi nag imaam jooju noonu doon nañ ci werante ci ay jamono ndax imaam yi kilifa ak dëkk ba la lu mel ni xalifa ba wala imaam yi jàkka ja. waaw waaye nag li gën a wóor mooy imaam bi la jiite julli moom la ñuy wax, waxuñu kilifa ak dëkk ba wala xalifa ba. léegi nag su dee koo xam ne moom fa mu dëkk amul imaam, day nattali ci dëkk ya ko gën a jegeñ te am imaam mu daal di jokk ca ñooñee. su imaam ba bu julli rek ba rey moom mu daal di rey. kon loolu mooy doon ab tegtalam ci ray bi. léegi ñu jàll ci li nga xam ne moom mooy doy ci tabaski, moo xam ci xar la wala bëy wala nag wala giléem. waaw léegi dañuy wax ne su fekkee ne gàtt yi la xar ak bëy, su dee xar maam xar mi ngay tabaski war naa am at ba dugg ci atum ñaareelam. nu mu ca duggee rek baax na. waaw war naa am at ba dugg ci atum ñaareelam su fekkee ne xar ngay tabaski. su fekkee ne nag bëy ngay tabaski maanaam bëy bi na am at ba dugg ci atum ñaareel ba dugg gu wér a wér. suñ ko waxee nag mooy 1 weer wala 2 weer wala lu ko ëpp. kon loolu moo ko xaw a wutale xar moom day am at ba dugg ci atum ñaareel mi, nu mu ca duggee rek baax na. kon loolu mooy at yi nga xam ne bu dee bëy wala xar loolu ngay tabaski. léegi suñ demee ci nag, bu dee nag bi ngay tabaski day am 3 at ba dugg ci atum ñeenteelam. day am 3 at ba dugg ci atum ñeenteelam su dee nag. waaw su dee giléem day am 5 at ba dugg ci atum 6-benneelam. waaw su fekkee ne giléem ngay tabaskee, giléem gi dafa war a am 5 at ba dugg ci atum 6-benneelam. kon ci tënk rek yi ñuy tabaskee seeni at noonu la war a toll. waaye nag ñu leeralal ne lu ci nekk rek bu góor ba moo ci gën. waaye nag liñ gën a soxla nit ki tabaskee ko mooy xar. su fekkee ne am na xar mu góor mu tabaskee ko, su fekkee amul xar mu góor mu dem ci xar mu jigéen, su fekkee amul xar mu jigéen mu dem ci bëy wu góor, su fekkee amul bëy wu góor mu dem ci bëy wu jigéen, su fekkee amul bëy wu jigéen mu dem ci nag wu góor, su fekkee amul nag wu góor mu dem ci nag wu jigéen, su fekkee amul nag wu jigéen mu dem ci giléem gu góor,
su fekkee amul gileem góor mu dem ci gileem bu jigéen. kon noonu lañ koy tegale lu ci nekk rek bu góor ba moo gën bu jigéen bi te xar moo gën ci li ñuy tabaskee. waaw kon loolu lu jara takk la. léegi nag ñu dem ci li nga xam ne su amee ci gàtt bi mooy ci li ngay tabaskee du mat tabaski, moo xam bëy la moo xam nag moo xam xar bu mu ci mën di doon, bu ci amee rek dootu ko mënati. boo ko tabaskee ndawal rek ngay am waaye doo amum tabaski. bi ci njëkk mooy gàtt ba su fekkee ne bët ba dafa tuuru, mooy bët bu pat, xar mi wala bëy mi wala lu mën di doon nga koy tabaskee bët yi dafa war a dara waru ci sikk, waaye su fekkee ne bët bi dafa tuuru dootul mën a tabaskee, dootul mën a tabaski. ba tey su fekkee dafa tawat, xar mi dafa tawat ba su àndee ki moroomi xaram ñu mën a ràññee tawat gi ne dafa tawat, su boobaa du mën a tabaski. ba tey wax nañ ne xar moo xam ne dafa yooy ba amul gerees amul yuq du mën a tabaski. waaw maam mépp xar moo xam ne dafa yooy amul gerees amul yuq du mën a tabaski. ba tey wax nañ ne xar moo xam ne geenam dafa dagg, geen bi dafa dagg du mën a tabaski, à condition que nag la dagg ca geen ba soo ko defee ñetti xaaj, bu ceer bi demee rek, su ceer bi lu toll ni ceer bi wala lu yees ceer bi su demee dina mën a tabaski. mooy suñ ko defee ñetti xaaj, su benn xaaj ba demee wala lu gën a yees xaaj boobu dina mat tabaski. mais su fekkee da koo ëpp, xar moomu dootut mënati tabaski. niki noonu nopp ba, su fekkee ne nopp ba dafa xar dañ koy def ñetti xaaj, su fekkee ne lu toll ne xaaj ba dafa dem dootul mën a tabaskeeti. loolu ko wutale geen bi moom lu toll ne xaaj bu njëkk bi su demee wala mu yées ko dina ko mën, mais su dee noppi nag moom lu toll ni xaaj bi ñi boo ko defee ñetti xaaj, su benn xaaj ba demee wala lu ko ëpp dootul mën a tabaskeeti. moom kay day yées rek benn xaaj bi, su ko defee door a mën a tabaski bu dee ci nopp ba la. kon loolu mooy différence bi. kon yooyu ñu wax yooyu yëpp benn du ci mën a tabaski. su fekkee da nga koo tabaskee wax dëgg fa yàlla lii rek ngay am, ndawal ngay am, waaye dootul mënati am tabaski. waaw kon ci gàttal suñu xoolee andi nañ li nga xam ne origine bi fi mu jugee, andi nañ ne sunna la soo xam ne ki koy def mooy day doon gor, doon jullit, moo xam góor la moo xam jigéen, moo xam dafa tukki moo xam tukkiwul, dafa aju ci sababu man nag. kon wax nañ tamit xar mi at yi muy am pour door a mën a tabaski. wax nañ maanaam melo yi nga xam ne su feeñee ci xar mi du mën a tabaski. waaw kon loolu lépp suñ ko daanaka mooy li nga xam ne mënut a ñàkk ci tabaski gi. waaw kon xam naa ne foofu la ñuy koy yemale rek. ñu ngi ci jéggalu bu baax a baax a baax, di leen tuubal bu baax a baax a baax, tey ñaan suñu borom defal ñu dégg ak topp. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء